yaa ngi ne il a été le plus grand acteur de cette campagne. si nan. waaw voilà quelqu'un boo xam ni moom bokkul ba pare mu battre campagne comme si il était acteur première chose de loolu dafay wane ni benn élément caractéristique ci moom mooy ce don de soi. La possibilité d'être au service des autres. Parce que mënoon na ni dès lors que man duma candidat kon donc naa bàyyi candidat yi ñu dem mais donc loolu lay wax ni moom dans sa démarche il n'est pas dans une démarche personnelle disons égoïste mais il est dans la démarche de benn idée de projet moo tax mu kii ci la deuxièmement aussi pratiquement su ngeen ko xoolee presse bi lu mu relayé yëpp les actualités médiatiques étaient imprimées au rythme de la campagne électorale du président Sonko lu mu xëy wax bu ñu xëyee suba daanaka moom mooy nekk uni mooy dem donc pratiquement il a été et puis jàpp naa aussi la majeure partie ñu voté ils ont plus voté pour le coefficient personnel du président Ousmane Sonko que véritablement de la liste parce que en définitive ils connaissent peut-être plus dans l'espace politique et médiatique le président Ousmane Sonko que les autres. même dem sa baara dool bi muy jubilé Sonko la. voilà loolu am fu mu ko repositionné. absolument mais fii 2024 yaa ngi koy wax lu nekk. xaj na fi mais aussi am na benn dossier bu nekk devant la justice yi tamit. yeneen pexe mën naa am. ndax jàppoon tamit amaana li si kanamam moo gën a gàtt mais mën na am moom mooy gën a tar mooy gën a métti. lu nekk mën naa xew. waaw fi mu toll nii fii ba 2024 dina des 1 an et demi à peu près. Le plus grand ennemi du président Ousmane Sonko c'est le président Ousmane Sonko lui-même. le plus waaw ci nan ça veut dire que affaire Adji Sarr bi disons-le comme ça man jàpp naa ba fa ñuy dem non lii lay mujj parce que fi mu toll nii dañu nekk ci benn logique de reconfiguration. Je ne vois pas l'intérêt pour le président Macky Sall ubbiwaat dossier bi fii période bi moom am na lu ko doy ce que muy terminer ses mandats moom mu dem kon donc man jàpp naa ni procès boobu soit au-delà de 2024 danañ ko tegagum nii di ko yëngal di ko suufal yooyu mais duñ ko mës a togg ba régime bi di ñëw lijjanti loolu ou au pire des cas bu ñu ko naree tëggi tamit un non-lieu lay nekk comme ça acteurs yëpp mën a dugg si waat parce que le président Macky Sall loolu mooy mën a tax moom mu génne peut-être par la grande porte mais il faut prévoir à l'avenir que ñi ñu exclure woon ñëpp ñu am possibilité retrouver seen droit civique ñëwaat ci